amul dara loo seq ak moom. sequma moom dara. est-ce que xam nga ni dafay sang fii ay jigéen di leen vidéo. fii dafay sang ay jigéen di leen vidéo man xaw ma ko woon. dëgg la. te am na loo xam ni baaxul day génn kër gi. bu fekkee ni nag bu fekkee ni daf la ko def nga teel ma ko wax. defuma dara de. sequt ak yow dara. sequma moom dara de waaye gisoon naa ko muy dugal ay jigéen fii di leen sang. mais yow loolu bu amee la moo tax waxoo ma ko. dara problème laay bañ moo tax. ban problème laay bañ même pour lii kay mooy problème bi parce que li mu def lépp boobu ba tey mu sang ay jigéen di leen vidéo ba ñu yóbbu ko si yoon. ah loolu bu fekkoon teel nañ ko xam ñu teel ko lijjanti moo gën. ah mën naa ko wax ñu dàq ma sama liggéey bi laa yaakaar. en tout cas bu fekkee ni nag daf la def dara wax ma moo gën ma jël samay responsabilité dafa moom la def. defuma dara de sequma moom sax nuyoo. ah waaw baax na dinaa si xam dara. sequma moom dara. moom day génn kër gi bu mu fi ñëw di la ñaan dara nga koy jox wala mu lay abu dara nga koy jox. gis nga douze be kii dina la jox kànnaar. amiin kii dina la jox caabi kànnaar bi. dinaa ko tëj bu ma ko jox. yaa ngi dégg dina la ko jox bu dul salle de bain bi comprendre wala boo soxlaa salle de bain bi nga dem mais douze be moom comprendre jeex na bi si des mooy bu fi naan bu fi lekkee. ah kon baax na bu ñëwee su ma ñaanee ma ne ko patron bi nee na bu ma la jox dara. waaw allo waaw Tako ça va waaw ça va maa ngi ci jàmm ça va bien ah waxu sëñ Fa Tako baal mu sedd man maa ngi nii police laa jóge barke yàlla duma ko baal barke sëñ Fall baal duma ko musa baal kii jëf ju ñaaw ji mu ma def jël samay photo publié ko ma bàyyi noonu mu sedd police laa jóge léegi ànd ak ñoom dem këram war nañ ko foofu yëpp gisuñu ko dafa daw duma tëdd te gisuñu ko baal déedéet day yomb yii Tako Mbaye bu dugg ci yooyu sax dama ko baal mais xam nga ñuy def coupé man après damay jaar sa kër su ma ñëwee ñu toog waxtaan moo gën a rafet waaw te lépp maa ko yóbbee sama bopp man lii di topp góor di ko sëriñtu ndax xaalis ba tey gàcce gi yëpp fekk ma ci mais yàlla baax na yàlla leeral lépp jugal nga toog. jugal toog fii ci kaw. ça va naa def. waaye ça va bien merci. kan nga borom kër gi. yow. waaw léegi nag xam nga man dama bëggoon a génne sëñ bi mais yow laa ci xool te comme yow laa ci xool nag dama bëgg nga doxal ma benn affaire bu discret dama bëgg nga sàccal ma téléphone sëñ bi indil ma ko. loolu mënuma ko dëgg yàlla mënuma ko de. lan mooy mënuma ko. kon yow li ngay nekk ak sëriñ bi yow mënoo récupérer téléphone am indil ma ko. mënuma ko de. boo ko indee dinaa la jox 50,000 50,000. 50,000 francs dinaa la ko jox. 50,000. boo ko indee rek dinaa la ko jox 50,000 francs dafa am lu ma si xool rek delloo la ko. mais mun naa xam ne sëñ bi day côté téléphone de sëñ bi lépp lay côté de. non loolu du si dara indil ma téléphone bi rek man moom laa soxla. mais lépp lay côté de moom côté téléphone bi. te yow jéemoo xam code bi sax yow. déedéet xaw ma ko de. waaw mais moom buy sangu. buy sangu. day bàyyi téléphone si code la bi. léegi mën naa ko indi. waaw. waaw indil ma ko boo ko indee man naa la jox 50,000. yaa ma jox 50,000. naa la jox 50,000 waaw. mais moom day gaaw de après day gaaw de. non déggoo li ma la wax boo ko indee dama am lu may xool rek joxaat la nga dem. am na code de. non loolu naa ko gérer boo mënee tamit fexe di jéem a xamal code bi tamit moo ma gënal. code bi waaw baax damay bàyyi mu yónni ma rek su may def code bi day jékki-jékki naan nii. moom naan tëral de suñu day jékki-jékki naan nii. na ma lay xool xam nga. léegi yow dimbali ma si lool rek man fu mu toll nii 50,000 yi nii tegu te su ma nee la yow naa la jox 50,000. waaw gëm naa la waaw. kon jeex na ay borom kër gi gëm naa la de. waaw mais day damay dimbali si loolu.
waaw baax na ma jàpp waaye bu nga xam ñëw naa fi de du ko xam waaw baax na ma jàpp foo ma yónni ma dem foo ma wooyee ma wisee soo ma wooyee ma wuyu sañu la ba jaay sa dama ko dama la bëgg gëmbewuma dama la miin teyuma ko su ma gisulee du jaaxle su ma gisulee benn affaire laa lay xam kër gi détails yi commencé naa am gis nga problème yi fi am waaw dama bëgg nag nga régler nga bàyyi leen tout tranquille nga yem fi ma la yem loo man maa la fi indi samay responsabilité nga nekk li mu bëgg mooy buñ la yónnee soo mënee dem demal soo munta dem nga bañ buñ la joxatee lekk nga ne leen suur naa buñ la tere dus nga taxaw fii ci ëtt bi sangu xale bu ndaw nga waaw dégg nga li ma la wax bu baax waaw waaw beneen bi ci topp mooy yow génnal ci coow li yow dégg nga bu la kenn dugal ci lu mu la war a dugal waaw xam nga li ma la wax bu baax du waaw voilà léegi nag damaa bëgg nga dem retiré ma fii dama nga retiré ma ubbi naa ko dama nga retiré ma foo jëm ñan la retiré waaw mënoo ma koo laaj ngay jug mel ni ceeli bëgg a teel di jug boo demee ñaata nga retiré mu la laaj ni teg ci sa loxo balaa moo tëjuwaat dama nga retiré ma 50 000 waaw baax te na nga nekk ci téléphone bi nag xale bu taxaw nga jox ko sama téléphone man yow problème mu am yaa ma ko teg waaye téléphone boobu bul yaakaar di nga ci gisati dara tous doodoo ko ci gis dama retiré ma sama mu indil ma ko fii gàlle bi moom xawsu bi moom faaw ma xam ni ma fi toogee waaw am tijji naa ko taw dama xam ne dama indi waaw taxawal xaaral xamatu ndos lu si gaaw ñëwaat pare nga booy toogal nga xaar dama am lu may xool toogal nga xaar kaw sëñ bi day wax suñu moo leen di bul ma tudd ana 50 000 ana fukki junni xaaral maa ngi dugg jox la xaaral maa ngi dugg jox la demal kon daal kii moom defu ko kenn nit rek